alhamdulillah ñuy sant fi Seex Bamba tay ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba ñu sañ ko tay alhamdulillah ñuy sant fi Seex Bamba tay ngir moo taxaw julli woon fa Ndar ba ñu sañ ko tay rakkam ya mooy sëmitaas di nun mooy dox ba tay màggal ko moo di li war ci ñun di ko sant tay biro bi fa Ndar moo atti mbër ya fa jaar ba wey ku ci dul Sëriñ Tuuba keroog si ñëwoon nga wey soldaar sa ak waa tribunal keroog ñépp xëy kañu nan boroom Ndar ñëw taxaw di ku Yàlla jay ma nga merte na leen merde may seen Yàlla tay ku mu woo keroog président nga wax mbaa nee nga wii mu ni leen baleen islam mu fay bu mu weesu tay tas jàkka yeeg seen daara yi bu ma kenn lay ku ne noo maray ku ne wii ma fay ko mu dal di xëy islam di jooy foofee ba xëy doon waaja way Seex Bamba moo gàntal keroog yanu yan bay way bi dellu see kenn jàmbatul boobee ba tey Seex Bamba moo gàntal keroog yanu yan bay way bi mu dellu see kenn jàmbatul boobee ba tey ku fi xam keneen amul ku fi ñëw te jaar fa mu jaar ba wey ku ne mel amul feeñul ci ñi du ca gaaña wey bi mu tàmbalee noon yaa ngiree naa lii du wey ku ko njortu woon daa réere mbir Tuubaa ngi tey Tuubaa ngi tey ku ko réere woon mooy ngën gi lay ku ko soobu raw Seex Bamba kenn du ko sóoru tey ña ko réere woon di ko méngaleek ulamaa ya wey ba ñu leen jëlee téye leen fa Ndar moom rekk a wey diirug atam yam def Gabon laxasaayu wey nasaraan sa bañ mbooloo taxaw waxuma di wey bi mu dellu see fu ne jàkka yaa nga fay sampee tey ñuy sant rekk ku ne jàmma xew ci sa diine tey ridal ilaahu alal xadim di ku Yàlla may jërëjëf Sëriñ Tuuba sa jëf na ko Yàlla fay Seex Muhammadul Muntaxa yàlla na fi yàgg lool sëñ Amdi Moodu Mbend sëñ Cheikh Ngounda Fall yàlla na fi yàgg barke borom Tuuba